leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. ndax Cheikh Ibrahim amul sikki ne moo doon yonent bi donnu Cheikhu Tidiane kon ñaar ñooñu ñëpp moom moo leen doon ala kulli xaalin kon tey jii suñu génnee ci waxtaanee Cheikhu Tidiane Abul Abbas te ki nga xamante ne moom la ñu doon waxtaanee turandoom moo nekk nii toog war a nekk waxtaanee ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahim kon mbir mi dafa nekk ala daaw mi ba pare parce que dañoo li ma ko waxee rek dañoo génn ci Abul Abbas At-Tidjani war a jàkkaarloog Abul Abbas At-Tidjani mu waxtaanee ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kon mbir yi dafa ala daaw me maanaam nuuru la leer du génn ci leer dugg ci leer la cheikh bi ahlan wa sahlan ñëpp ñu ngi nii di suivre di la déglu ndeysaan alhamdulillah alhamdulillahi wal abdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhabil fadli wal jah laka alhamdu mawlana ala kulli ni'matin wa min a'zami an-ni'ma'i qawli laka alhamdu والصلاة والسلام على من نوره أول الوجود وجودا وهو أصل الأصول والأنجال سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله نور المبين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضا الله التام عن الشيخين الجليلين العارفين الكاملين الفانيين الباقيين في الله سيدي ومولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وأبي إسحاق الخليلي مولاي شيخ الحاج إبراهيم يسر رضي الله عنهما وعن جميع خلفائهما ومقدميهما وتلاميذهما ثم أما بعد نيجي سنت يالله دي julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax li bàyyi wax kuy ubbi ay jotaayam mooy yaa himmata cheikh ihduri lana fi hada almahdari walta'tufi bi nadratin ta'ti lana bidhafari يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل مولاي Cheikh Kep ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la wàcc di la fayal ak suñu mbëggeel ci yow di la ñaanal yàlla yokk sa mbëggeel ci Mawlaay Cheikh Ibrahim may la jokko bu dëggu ci barke Baay di ko ñaan amiin yaa rabbi amiin yaa ngi neexoo wala yaa ngi safoo page bi nii di Kep Info ñu ngi lay ñaanal di leen nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp tey nag dañoo war a ñëw waxtaan ak yéen ci tuuti surafaaw naar yi nga xamante ni ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëw seen xam-xam bi maanaam bàyyi wuñ ko mais dañ kaa indaale ba ñëwee fekk ko ci bàyyi waaye seen doom seen jur gu baax bàyyi seen xam-xam biñu daan tiitaroo ak yëpp ñëw pour lan ci benn mbóot boo xamante ne mu ngi ci Mawlaay Cheikh Ibrahim damay wax ne bàyyi kenn toppewu ko juddu gu baax waaw ñi fi nekk seen juddu yi dañoo baax alhamdulillah kenn toppewu xam-xam zahir waaw bu fekkee loolu la rek xam-xam ak ñi ko jàngal yëpp ñu ngi bàyyeekoo ci naar yi waaye ñooñu ñoo mujj ñëwaat taalibeem bu fekkee ci tijaani ñooñu ñoo ko jox bu fekkee wilaayatu ñooñu ko ëpp bu fekkee loo lim ñooñu ko ëpp kon bu ñu bàyyee yëpp ñëw ci Cheikh Ibrahim ba mel ni mbaam mel ci ñax bu tooy da lay wone ne dafa am benn mbóot boo xamante ni moom la ñu foglu ci Mawlaay Cheikh Ibrahim mbóot boo xamante ni moom doo ko jot ñoom ba ñu xamee rek nekkuñ fa di def li Sénégalais yi di def mbirum parparloo wala mbirum déedéet dañoo xeeñtu li nekk Cheikh Ibrahim ñu ñëw jël si ko arab yi dañuy wax ne xayru naasi zu xasabin qadimin aqaama li nafsihi xasaban jadida nee nañ ki gën ci nit ñi koo xam ne da nga amoon cosaan lu baax da nga amoon dara lu baax nga téye ko ba mu dëgër waaye nga dem ut leneen boole ci ñoom noonu lañ def bàyyi seen lépp lu ñu yoroon uti li nga xam ne moom mooy faydu ñëw boole ko moo tax ba tey jii sax boo xoolee naar yi ñoom ñoo raw ci faydu boo xoolee ci côté xam-xamu faydu li faydu ko dëgg naar yi ñoom ñoo ko ëpp li ko waral mooy dañoo am xam-xamu zahir bi am juddu gu baax gi am wilayatu bi waaye ñu dem boo xamante ni Mawlaaya Cheikhaani man na abba Muhammad wuldu Tulb dafa wax mu ne laysa ma qad yuqaalu fihi bi mughnin walladi laa yuqaalu laysa yuqaalu mu ne Cheikh Ibrahim lu ñu wax ci moom du doy mu ne di nga wax fii ba suba waaye munoo wax du doy mu ne waaye liñ dul wax nag kenn du ko wax
liñ dul wax kenn du ko wax lu nekk Cheikh Ibrahim loo xam ne làmmiñ du ko wax bàyyi na si bopp wax wa ma huwa illa ma wara al aqaawili mu ne kii nii jaam bi du dara lu nekk ca gannaaw làmmiñ yi du ginnaaw làmmiñ yi nag mooy loo xam ne làmmiñ du ko wax rek rabbaani benn naar la boo xam ne ñëw na ci Cheikh Ibrahim dinañ wax kan moo njëkk a ñëw ak nan la ñëwee lan moo tasaare faydu bi biir gànnaar waaye rabbaani moo nekkoon ki nga xam ne moom moo doon jàngal alquran ci biir Medina Baye dafa may Cheikh Ibrahim mu ne wujuudu abi isxaqa fi xadrati al ahad mada dahri la yadri xaqiqatahu ahad mu ne am ak Cheikh Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu ci pay ak ahadiyatu mu ne adduna bi day jeex adduna bi yàlla da koy lem waaye kenn du xam xaqiqam dëggantaan kon lu ñu mën ci wax yëpp jotuñu fukkeelu wala téeméeru ci Mawlaay Cheikh Ibrahim maanaam buñ jëloon Cheikh Ibrahim tasaare ko ay junni buñ ko doon jël ci wax fii ba yàlla di wal buftu bi nañu xam ne laaluñ dara Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiyallaahu anhu shiri wax na ne tabattana fi kunhil xilaafati mufradan ala annahu la kunhun mujarradu mu ne Baay Ñas dafa làkku ci dëgg xaqiqa mu ne mu nekk fa kunhu boo xamante ne amul denn moom kese la bisiri yi dinañ ñëw ci moom mais woy na ko bëri woy ko ba ne ko la amri kooku moom xam naa ne suñu kii mooy gën a bëri ci moom ay abyaat yi mu wax ci Cheikh Ibrahim waaye ñaar yi ki ci njëkk a ñëw ci Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiyallaahu anhu moom la ñuy wax wuldu naxwi sharif la surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ñëw ci Baay da doon ñëw ci maam Khalifa daan ñëw tamit ci ay magu Baay di jël si hadiya waaye yàlla def benn jamono faydu ba mu tàkkee koosi mu ñëw tombe faak benn xar metti gis taalibe yi di dund boo xam ne dafa ni ñu mel mu gis majaalis yi ni ñuy toogee di waxtaan ci yàlla Baay li muy wax gars yi ni ñuy xaal yi muy gis mu yéem ko affaire bi daal mu commencé di def muraqabaam di xool Baay di laajte Baay nag da ko doon kii Baay da ko saa yu ko laajee Baay du ko nangoo tontu Baay day mel ni ku koy yàq daal ba benn bés mu ñëw ci Baay ne ko damaa bëgg nga jox ma li ngay jox gaay Baay ne ko déedéet yéen seeni taalibe leen mu ne ko su ma dëgguloon loolu su dëgguloon ci man du ma la ko wax jox ma li ngay jox ci gaay Baay ne ko comme que yow dogu nga pour loolu lii mooy fayda Tijaani bi Cheikh Tijaani Chérif radiyallaahu anhu doon woote expliqué ko ba kooku comprendre Baay sóob ko azkar tarbiya mu wird benn jour man loolu man maa ko jéggee ci benn jour allahu akbar saay condition bu ñu def ni waay saay waaw mu nekk tàmbali rek waaw ñi ngi tàmbali ba tey rek ci échauffement bi lañ nekk waaw ci échauffement bi lañ nekk waaw parce que tey damay wax rek xam nga tey ji naar yi li tax seen wax war am solo parce que naar yi ñëpp leen seedeel xam-xam waaw ñëpp leen seedeel xam-xam kon tey jii naar su la nangulee rek mooy yow am nga loo ko wan loo xam ne xamu ko woon kon wan nga ko ne ko yow am nga loo dese yow ci xam-xam moo tax li tax ma choisir tey naar yi ñu wax ñu kan mooy Cheikh Ibrahim tey naar yi ñoo ñuy wax ñun kan mooy Cheikh Ibrahim parce que ñoom xam-xam la ñuy waxee waaw ñoom li ñuy wax dañ koy layal fekk ne dafa am fuñ ko teg maanaam dafay am base waaw dafay am base macha allah. waaw Cheikh Ibrahim. suñu courant bi moo daw moo tax wifi bi fayoon. laay coupure commencé na kon. fii de depuis sànq moo ngi coupé di ñëwaat rek mais man je pensais que dina taxaw mais xam naa dañuy continuer ak kii bi rek amul problème xanaa image bi mooy xaw a lëndëm rek. non yow waxtaanee Baye sax ci lëndëm la daakee parce que Baye waaw Baye moom lëndëm la kenn xamu ko Baye kenn xamul lu mu doon. wallaay lu wér nga wax. mani yàlla dogal na ñaari yoon ma toog ak doomu wuldu naxwi mooy xaaj Abdullah wuldu naxwi moo ma doon expliqué ne baayam benn jour la jël azkar bi am fathul akbar ginnaaw gi ay sayroom yi mu war a dox yëpp mu toog nag moom lu yàgg ñëwul Mauritanie ba gaa yi yónnee pour xool wuldu naxwi ci lan la nekk loolu moo waral mu tàggu woon Cheikh Ibrahima pour dem waaye ba mu demee daf leen a wax ne ay fële Sénégal yor na nangam ak def na nangam ak nangam gaa yi
dañuy dal ci kawam parce que dañuy wax ne yow shérif nga wala yu yàlla nga taalibe cheikh nga muqaddam ngay dem di topp nit ku ñuul kooku noonu ba gars yi sax dañ ko jàppee woon na dafa dox dañ ko tëjoon ne ko du dem fenn yu mel noonu xissa bi dafa gudd waaye lim leen waxoon ñëpp am na ci ñenn ñi nga xamante ni ñëw nañ topp ci ñu mel ni ñoom Rabbaani ñoom Cheikhaani ñoom Mouhamadul Mishri jamono yii nii rek instant bi xaal toll nii pour wan la ne Mawlaay Cheikh Ibrahim wut ne ci jamonoom kese la ko shérif yi tontu woon wala la ko shérif yi wuy si woon waaye ba tey jii boo xoolee biir Mauritanie surafaaw yi ëpp xam-xam da ngay gis ne dañuy ñëw taalibe Mawlaay Cheikh Ibrahim fayda sax fayda tijaani boo xoolee borom xam-xam yi ñoo ci gën a tey jii ku mel ne alxaaj Abdullahi wuldul Mishri mooy ki ñuy wax xaaj Mishri bu Maati Mulana nit bu fekk ci xam-xam la mën nga ne jëmmi xam-xam la rek buy dox moom doomu Mishri la doomu Mishri la ñoom wuldu Sayd ñoom Cheikh al Khalil wuldu Naxwi doomu wuldu Naxwi bi ñu doon wax wala nga xool sax tey jii bu ñuy xool misaal rek Cheikh Ibrahima Salih mooy Cheikh Ibrahima Salih bi nekk Nigéria al-Hassani kooku waaw ndeysaan te mu géeju ci xadis yi waaw vraiment mën nga ne tey moom mooy Buxaari yu xadis da ngay keroog dama gis benn vidéo mook ñuy wax Cheikh Saïd Al-Kamali Cheikh Saïd Al-Kamali lemu ci kanamam ba man affaire vidéo dafa maa jaaxal dama ne noonu lii montage la parce que man xam bi ma Saïd Al-Kamali ci xam-xamam ci fiqh ci xam-xamam ci Muwatta Maalik ci xam-xamam ci xadis waaye nga gis ko ni mu toogee ci mu kooku rek mu wóor la ne lii diggante taalibe ak sëriñ nga xool ko tamit ci ñeneen ñoo xamante ni macha allah ay borom xam-xam parce que bind na lu junniy téere nekk koo xamante ni borom xam-xamu àdduna yi ñoom ñëpp jote nañoo moom te xam nañ bu baax ni mu mel ci xam-xam moom pour benn seede boo xamante ni dakaa seede ne ci Cheikh Ibrahim moo raw àdduna bi dafa am benn conférence bu mu def nee nañ ñu laaj ko ñu ne ko yow dégg naa dangaa yor sa yoonu bopp dangaa bàyyi faydu mu ne leen man taalibe bàyyi mu ne sama sëriñ du taalibe Baay waaye sama sëriñ taalibe Seydi Ali Cissé la man maay taalibe kooku waaye man awma mu ne Seydi Ali Cissé mooy taalibe Baay waaye man awma garaatu nekk taalibe Baay loolu rek doy na wa Mawlaay Cheikh Ibrahim du morom ci ak mu mën ci doon waaye ak loolu yëpp tamit xool jamono bi mu doon mooy Mawlaay Cheikh Ibrahim tey jii Sénégal yaa fa def sëriñu Sénégal fii ci tariqa Tijaani mooy Cheikh Umarul Fouti anhu waaye bu deñee ci moom fekkee ci côté càllala ijaaza itlaq mag ñi fi nekk ñëpp ñu ngi amee seen ijaaza itlaq ci Ahmed Ilaaji As-Sukayrij mooy ma Alaaji Abdallah Seyd El Hadji Malick am na beneen bu tànke damay fàtte turam ñoo fi njëkk am ijaaza itlaq te mu ngi bàyyee ko ci Ahmed Sukayrij kon Ahmed Sukayrij mooy sëriñu Sénégal yi fii sénégalais yi fii Ahmed Sukayrij mooy seen sëriñ Ahmed Sukayrij moomu noonu tax sëriñu bàyyi la ci zahir waaye taalibe bàyyi la ci baatin te loolu boo xoolee am na benn téere bu ñuy bind ar-risalaat risalaat allati daarat bayna al alaamatayn al aarifayni Ibrahim Ahmed Sukayrij benn téere la bu waaj nu mu bind nu mu fàtte damay fàtte kii mool téere Ahmed Sukayrij ni mu tudd waaye téere bi li ci nekk rek mooy ay lettres yi nga xam ne moo dox diggante Mawlaay Cheikh Ibrahim ak Ahmed Sukayrij te Ahmed Sukayrij moom moo nekkoon xalifay Cheikhu Tijaani ci jamonoom waaye mu wax fa wax yoo xamante ni bokk na ci wax yi mu wax Baay mu ne ko shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi alxaqu fi ahli tariqati qad xassa warista an cheikh Tijaani xilaafatan wa inni lakum fiha anussu lakum nassa mu ne maa ngi lay seedeel ku bu bir boo xamante ne yàlla may na la ko ci ñooñu tariqa bi maanaam yow bu ñooñu tariqa bi yëpp dajee am nga fatxu bu bir boo xamante ni moom yow yaa ko moom te tamit am nga ci cheikhu Tijaani xilaafatu am nga ci cheikhu Tijaani xilaafatu te maa ngi nii man maa lay seedeel loolu noonu te moom moo nekkoon xilaafa gi moom moo nekkoon ci xilaafa gi di seedeel bàyyi na ko yow am nga xilaafa ok moo lay wan ne moom majaaz rek la toogoon ci xilaafatu cheikhu Tijaani moom nekkoon xalifa cheikhu Tijaani si àdduna bi moom Ahmed Sukayrij waaye ba mu gisee li cheikhu Tijaani jox Cheikh Ibrahim dafa cheikhu Tijaani di koy naan yaa saaqiyal qawmi yow mi nga xamante ni yow yaay nandal nit ñi bul ma xañ ci li ngay laate mu ne nandal nga abi Isxaaq fële ca Saalum mu ne kon man mii la gën a jekk ma nandal jàkkaarloo nag Baay dégg naa da doon ñaxtu rek moom dafa bëri lu mu doon ñaxtu da doon ñaxtu waaye ñaxtu boobu lu baax la mooy que ne dafa gis lu baax ci moroomam mu bëgg ko li bëgg kay mooy ci sa moroom lu baax nga bëgg mu jóge ci moom loolu baaxu
allahu akbar allahu akbar mu ne ko wa sadrun minka bi nuuril haqqi munsharihun hatta bada nuuruhu ala muhayyaaka Cheikh Ahmad Sukayraj mu ne Baye Niass yow sa dënn bi dafa fees dell ak leer yàlla ba leer bi feeñ ci sa kanam gi moo tax Baye Niass suñu vidéo yàggul Baye Niass dafa ne wa hal absarat aynaaka misliya sa'iran sa ñaari est-ce que mos nañu amul ku mel ni moom ci jëmm ji rek ci jëmm ji rek waa ji doon way mu ne bismillahi maa ngi suwaat jug njukkal baayu Haadi Niass mooy doonay xayri xalq kii xelal xel yi moo di Baye maa amoon yéene woy yonen jàng taarix mu may limal jëmmi yonen ma xool ko gis ko xam ne waa jooju moo di Baye mu ne taarix yi nee nañ la Moustapha gàttu toon waaye njoolu toon xar kanam ga daa yaatu yoon ñett yëpp a ngi ci Baye waaw mu ne képp kuy gént gis yonent bi rek boo yeewoo xam ne waa jooju moo di Baye moo tax mu ne ko wasal bi nuuril haqqi munsharihun hatta bada nuuruhu ala muhayyaaka Ahmad Sukayraj dafa ne Baye Niass radiyallahu yow sa dënn bi dafa fees dell ak ay leer waaw Baye Niass wax na ko Baye Niass dafa ne watiisu sadri thamma bil azkaari lima la waqad mulia bil anwaari mu ne xamiltu sirra xaatim wilaaya jamaatu bayna azawqi wa diraya Baye dafa ne dama nekk di tudd ismullahi al azam mu ne sama xol bi fees dell ak leeru yàlla mu ne ñu feesal ko ci ay xaqaayiq feesal ko tamit ci ay sirru maanaam feesal ko tamit ci mboot ak faydu mu ne fees naa ci yàlla ba képp ku ma jublu rek da ngay xam yàlla moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw Ahmad Sukayraj seede loolu ci Baye ba pare tamit mu ne ko mu wax ba mu koy gunge loolu ci kii laa ko déggee gisuma ko ci mbind waaye ci nu mu tudd almarjaul kabir Cheikh Barham Diop radiyallahu anhu mu ne Ahmad Sukayraj moom moo wax Baye mu ne Ahmad Sukayraj moom moo wax Baye ne zaatun min tajassadat courant ba tàkk na ndax xam nga lu tax courant bi di tàkk xam nga lu tax courant bi di tàkk parce que da ngaa bëgg a dem ci gunge bi parce que gunge bi dafa am lu ko ci Sukayraj wax mooy bu ko ne jaaro xaqiqa lay leeral jaaro xaqiqa ba yow Cheikh Ibrahima yow la boo tax lamp courant day ñëw leer gi day ñëw par force ndeysaan alhamdulillah comme ni nga wax rek Cheikh Ahmad dafa wax Baye ne bu fekkoon ne tariqa tijaani jaaro la yow yaay per bii rafetal jaaro mu wax ko ne ko wa sadru lil haqqi mu daf ko ne zaatun min an-nuuri tajassadat quluha anni mu ne kii di dox ni sama kanam zaatun min an-nuur te li ci gën a yéeme mooy kan Ahmad Sukayraj ba muy gunge balul daal maanaam xëy na Baye génn dox rek moom mu tayala sax sol daal yi parce que Baye da ko raw mais noonu la génnee ànd ak Baye est-ce que fekkul mu fànnaaw ma ne ko est-ce que fekkul mu fànnaaw xam nga dañoo tëju ci néeg fanaan waxtaan boo xamante ne ñoom nee nañ xajul ci benn guddi. waaw kay waa ñu may fàttali bind bi mooy Mouhamadou Radi Gannoun moom mooy bind kii téere Ahmad Sukayraj yaa ngi doon wax. kii la Malène la Chérif Malène la moom mooy wax ni. mooy Baye international ok macha allah. Chérif mooy Baye international Malène la moom day laqatu ci ginnaaw Baye international lay laqatu mais borom xam-xam la. waaw macha allah Gannoun laa fàtte woon tur bi mu fàttali ma ko. Gannoun moom moo bind alaatu allati daarat bayna al alaamatayni ak yeneen téere Ahmad Sukayraj yu bëri. Ahmad Sukayraj dafa ne zaat min an-nuuri tajassadat qulu anni te gis nga wax jooju dafa yéeme parce que dafa ne kii nii jëmmu leer la maanaam leer la bu taxawaayu jëmm mu pare mu ne wax leen maa ko bind wala bind leen maa ko wax waaw bind leen maa ko wax parce que Ahmad Sukayraj waxam du wax du ñuy laam-laame parce que comme ni ma ko wax rek dafa am lu ci Mawlaay Cheikh Ibrahim jëlee ko tamit ci sëriñam bi Abdoulaye jëlee ko ci Aliou Tamasili jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane li tax Baye Niass di tuddee silsila boobu noonu al silsilatu bi mooy que ne ñi fa nekk ñëpp ay xutbu lañ Baye Niass silsila zahab mooy que ne an Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass an Ahmad Sukayraj an Abdoulaye an Aliou Tamasili an Cheikh Tidiane Aliou Tamasili moom moo nekk xalifa Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane di génn àdduna boobu ci fanweeri at yi rek la toll moo tax moom moo gën a yàgg ci xilaafatu moom toog na ci xilaafatu lu ëpp tamit 30 ans moom dafa kawe woon moom Tamasini moom moo yar Abdullahi moom moo ko ijaaza itlaq Abdullahi moom moo yar Ahmad Sukayraj moo ko jox ijaaza itlaq Ahmad Sukayraj moom tamit moom moo jox Baye radiyallahu anhu ijaaza itlaq waaye ànd ak loolu moom du woon dara diggante moom ak Baye lu dut benn escalier boo xam ne ci la Baye waroon jaar rek waaye alal xaqiqati
Baye Niass mooy sëriñ bi te moom xam na loolu sax waaw parce que comme li mu ko wax waaw warista ani Cheikh Tidiane xilaafatan wa inni lakum fiha anussu lakum nassa mooy que ne jot nga ci Cheikh Tidiane xilaafa goo xamante ni yow yaa ko jagoo te maa ngi la koy seedeel maa ngi nii di ko bind nga gis ne Baye radiyallahu anhu ci diwaan boobu noonu maanaam balaa ñuy ñëw Mauritanie diwaan boobu ni mu ko ubbee lu jëm Mauritanie dem ba Égypte nga xool jaamiatul Azhar nga xamante ni foofu mën nga ne bu fekkoon ne mën nañu wax ne fii mooy bërëbu xam-xamu wax yu maanaam xam-xamu diine yëpp fii la sokkee ko wala fii lay ball nañu wax ne mooy jaamiatul Azhar surtout jamono boobu nag waaye radiyallahu anhu ñoo fa premier africain noir premier étranger bu jiite naar yi loolu du lu yomb du lu tuuti parce que comme ni nga ko waxee sànq nit ku weex du sujjuutal nit ku ñuul mukk lu dut ne daf ko yéem moo tax leen a yéem ci xam-xam moo tax ba ñu ñëwee ñu wóolu ko jox ko mu kiiwal leen mu jiite leen Baye Niass def fa xutba boo xamante ne dafa yéem ajam yi yéem arab yi ñoom mosuñoo xam ne nit ku ñuul dina wax lu mel noonu Baye Niass la ñuy dégg ci cassette muy wax ñoom Chérif ñi yor ne cassette yooyu Baye Niass dafa ne waa ji daf ko laaj ne ko ban année nga nekkoon Azhar Baye ne ko man musuma nekk Azhar mu ne ko kon mu ne ko foo jàngee mu ne ko sama baay moo ma jàngal mu ne ko sa baay nag xanaa kañ la nekkoon Azhar mu ne ko sama baay tamit musta nekk Azhar ki ko jàngal mooy Baye mbir mi yéem waa ji mais da ngay xool ku mel ni Ghazali ci jamono boobu Mouhamadul Ghazali moom moo nekkoon cheikhul Azhar moo nekkoon imaamu Azhar dafa wax benn wax bu gàtt boo xamante ni wallahi alazim kii wax jooju noonu dañ ko waroon a bindee encre or bind ko entrée Sénégal bu ñu ñëwee Sénégal ñu bindee ko foofu noonu xam nga lu mu wax dafa ne innana mutma'innuna ala ibqa'i al-islam ma dama amthalu dayfina Cheikh Ibrahima Niass mawjud mu ne ñun ñoo ngi am njort bu rafet ñoo ngi am confiance ne islam bi dina des fii ak ku mel ni Mawlaay Cheikh Ibrahim mu ngi ci kaw suuf wax ji nii di nga ko gis nii mu tuuti nii noonu la réyee foofu lañ ko tuddee cheikhul islam ki ko tuddee mooy Mouhamed Chaltout moo ko tuddee Cheikh Ibrahim kii Cheikh al Islam moo ko tuddee Cheikh al Islam ki xamante ne moom moo nekkoon imaamul Azhar mooy Mouhamed Ghazali taxaw ne ñun ñoo ngi am confiance ne islam bi dina des dana màgg fii ak ku mel ni Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ngi fi te loolu Baye daf kaa jëm wax jooju wallahi war lañ ko war a tuddee loolu shahada la bu rafet boo xamante ne Sénégal yëpp ko waroon a ndam parce que non seulement xam nga ñetti mbir xam nga histoire boobu Baye Niass mi ngi koy nettali ci kas waaw man déglu naa ko Baye Niass moo ko nettali boppam mooy bu mu demee woon ci université boobu nettali na ko sax boppam wallahi mais li nga wax nii li nga wax nii waa ji wax ko lii doy na wàll di ponkal na de lii responsabilité dafa engendré sax yeneen responsabilité après naa ci ñëw vraiment loolu li nga wax ni loolu la te gis nga wax ji da ngay xool ñetti mbir yi ko làmb mooy wax ji ci boppam ki ko wax fi mu ko waxee ak kiñ ko wax ci moom ki ko wax mooy kan mooy imam Mouhamed Ghazali ki nga xamante ni moom moo nekkoon imaamul Azhar ci jamonoom fiñ ko waxee mooy jaamiatul Azhar nga xamante ni moom moo dajale ponkalu adduna bi yëpp dajale moo waaw kiñ ko wax ci moom nag saalum boo xamante ne moo ngi dëkk ci diggante ay béy ak ay nag xamul lu dul illeer ak moom mu yeewu lu ëpp jàngul lu weesu 20 at jàngul lu jege loolu noonu sax parce que Baye Niass ba muy dugg ci daara alquran rek lekk na juróom-ñetti at am na ñuy wax sax ne 10 at parce que dafay yéex a dugg alquran waaye da ngay xool ne Baye Niass radiyallahu anhu dafa yéemu ci xam-xam côté xam-xamam dinaa ci ñëw ci li ci naari seede rek war na doy waaye gis ne Baye Niass moomu noonu moom moo ñëw ba fii nii jaamiatul Azhar nga xamante ne mën nga ne moom mooy capitalu xam-xam mu yéem leen ci xam-xam yéem leen ci njub xam nga nit di nga am xam-xam fekk juboo nit di nga am xam-xam fekk ragaloo yàlla Baye Niass radiyallahu anhu doyuñ ko dal yàlla doyuñ ko ci mat ak luñ ko jox pour jiite leen waaye da ngay xool xutbaay juma bil Azhar nga war kaa def ci lugatil arabi waa ji ba ko bam ko Baye dafa sëgg kersa jàpp ko waa ji ne ko bu fekkee pare woo tamit ñu aj ko ba aljuma bii di ñëw Baye Niass ne ko loolu jarul pare maanaam loolu jarul pare nay léegi waaw Baye su koy nettal da ngay dégg mu ne la nay léegi wallahi te loolu daf may fàttali koo xamante ni tamit Baye Niass radiyallahu anhu moo ko yar
muy Cheikh Mouhamed Ibrahim Diop mooy Cheikh Ibrahim Mahmoud Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop Barham Diop nee na dafa ñëw ba ci mawsim bi biir Makka mu fekk imam bi di xutba mu ne mu déglu imam bi xutba nit ñi xaal nit ñi di kontaan di jooy moom mu jooy mu ne ñi àndal nag gis muy jooy mu ne amaana ñii dañuy foog li ñii di jooy man loolu laay jooy mu ne waaye moom jooy loolu de moom nee na li muy jooy mooy que ne ñi taxaw fii nii di xutba ñoom nit ñi ñoo ngi weddi Cheikh Ibrahim ñoo ngi weddi Cheikh Tidiane ñoo ngi weddi suñu suufiyanke yi mu ne te man mi kenn ki gën a tudd ci ñi mu yar mu ne bu wàccoon ma def xutba bu gën a baax bu gën a mat bu gën a fasaaxa bi mu def bu gën a laay jooy billahi mu ne moom loolu lay jooy moo lay Baye Niass radiyallahu anhu bu waxee ne sama mbóot jërmeelul loolu li koy dëggal dafa bëri mbootam ci yàlla mbootam ci njub mbootam ci jikko bu rafet lépp mu ngi moo tax waa ji lim ko wax noonu mooy da ngay gis ni kon tey jii fii ak mbootu Cheikh Ibrahim mi ngi ci kaw suuf rek l'islam dafay baax waa ji loolu la bëggoon junj foofu maanaam xam na ni Cheikh Ibrahim dina màgget da génn àdduna dina dee waaye maanaam mbootam fi léegi mi ngi fi rek l'islam dafay siggi te effectivement kon ñi nga xamante ne nag ils ont la responsabilité de yor mbootu Cheikh Ibrahim ñooñu war nañ xam ne kon wax boobu sàllee wallaay am nañ mission bu rëy wax bi dis na de waxu Ahmad Sukayraj wallaay waxu Ahmad Sukayraj bi moo lay dëggalal li nga wax ni parce que moom dafa ne zaatun min an-nuuri tajassadat moom dafa ne jëmmi leer mu nekk jëmm maanaam leer bu nekk jëmm kon ça veut dire que bu fi jëmm ji jógee moom leer bi tamit ba tey mu ngi fi rek parce que Baye Niass dafa ne man dama nekk di gis sama jamono gisuma mu ne boo falaw tasalil ayyaamu masmiya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani mu ne lakkatu naa sama jamono ma mujj may gis sama jamono gisuma mu ne boo laajee jamono ak samay bërëb sama tur mu ne xamuñ ma ndax li ko waral mooy que ne man nekk naa lu leen jiitu te maa ngi fi te dinaa fi nekk ba abada kooku mooy Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu tax naaru Mauritanie bi naar bi dafa wax Baye Niass radiyallahu anhu xam nga Baye Niass si loolu ñuy wax noonu Baye dafa ne muraadun li xamli sirri min qabli nash'ati murabbin li kulli al-aarifina wa muxlisu mu ne man la yàlla tànnoon ma nekk ki nga xamante ne man maa yoru amaanatum man maa yoru kóolu téem ci diine ji murabbin li kulli al-aarifina wa muxlisu Chérif mii nii nekk ci ligne bi démb maag moom ñu ngi waxtaan ci benn lettre boo xamante ne benn setu Cheikh Mawlud Fall moo ko bind Cheikh Mawlud Fall mun nga ne xutbu la ci tariqa Tijaani waaye Cheikh Mawlud Fall setam bi ba muy wax ci Cheikh Ibrahim dafa ne tariqa bi benn sëriñ la am muy Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mu ne ginnaawam kenn moomu ko lu dut Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu wax ne ko joxe tariqa bi képp ku bëgg a joxe tariqa te mënoo summeeku nga nekk gi nga nekkal Cheikh Ibrahim mu ne ki ngay jox du jëriñu te loolu Baye Niass wax na ko bu yàgg falasta fi axadi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaaman tuflixu léegi Baye Niass dafa ne tariqa bi doo ci jëriñu ci jël bi nga ko jël rek mu ne waaye il faut nga sax ci sellal képp ku sellul munul sell nit ku sellul nekk waaw kay Baye Niass nag moom lay def taalibe bi moom da lay sellal moom yow lay sellal jëlale fi bàyyi fi yàlla des fi bu boobu sell rek moo tax Baye Niass dafa ne illa ida kunta dawaaman gis nga Baye Niass waxul ne lu dul ne da ngay rafetal mais dafa ne lu dul ne da ngaa sax ci rafetal nag doomu aadama mënu ko doomu aadama bu yàlla sàkk ni simple mënu sax ci rafetal parce que moom manqué lañu ko sàkk waaye une fois que moom fexe na ba am fatxu fexe na ba am fanaaw jeex na ci yàlla bu boobaa yàlla rek a def kii jëf mooy yàlla bu boobaa ci rafetal lañ ne Baye Niass lu jiitu muy bu ko rek da ci sax yàlla na yàlla guddal fan Cheikh Imam Moustapha Gueye dama ko mu ne Baye Niass benn téere rek la bind téere mu ne mooy ruuxul adab benn yi des yëpp Baye dafa nekk di tafsir waaw mu ne Baye dafa nekk di tafsir ruuxul adab rek mais ruuxul adab dong la bind xam-xam yi Baye wax ci dund yëpp moo ngi ci ruuxul adab li des kay mooy dégg na ko ki ko déggul déggu ko parce que da ngay xool Mawlaay Cheikh Ibrahim Cheikh Kep da ngay xool Baye jiitu faydu di ñëw ay à l'âge de 23 diggante boobu daal 23 ba 25 ci la bind ruuxul adab waaye amul waaw loolu la ñu bëri wax mais am uute na ak li am ci taarix parce que Baye Niass bayti bi mu indi ci biir nu mu tudd ruuxul adab pour wane ne 21 la loolu du waxam
waxu Abdurahman al-Akhdari la waaw mooy wali bani ihda wa hasana ma'zratan maqbulatan mustahsan loolu waxu jàmbur la bàyyi sax wax na ko lu ko jiitu parce que da doon wax loolu moo indi woon sax mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba ci biir téere bi parce que da doon wax yoo xamante ne Ahmadou Bamba wax na lu mel noonu moom ci mbaax rek mu teralee kooku noonu teraanga boo xamante ni ba abadan kenn du ko fàtte mooy ne tudd la ko ci téere bi mu njëkk waaw loolu tamit loolu la Abdourahman al-Akhdari yi moom la am tamit ci biir bi ci téere boobu noonu waaye am na ñuy wax ne 23 24 25 diggante boobu la ko bind waaye ala ayati xaal man li ma ci soxal rek mooy que ne Baye dund na 75 ans 77 ans te musta dindi benn xarfu ci ruux la def moo lay won ne kon Baye radiyallahu anhu xam-xam bi mu yoroon ci maarifa changé parce que bu fekkoon ne xam dafa changé day changé ci dara ci téere bi waaye même ci limu booleem li mu bind amul ci benn bind booy jël nga ñëw boole kaak ruux la nga gis contradiction du am yëpp ay yam xam bi benn moo tax Barham Diop mu ne ci téere boobu rek la gis ni Baye dem na ba dund benn bara mujjantelu dundam changé wu ci lu tolli virgule maanaam rëccu wu ci lu mu ci bind maanaam ne lii la ko waroon waxee wala lii nii la ko waroon waxee nee na amul dara lu mu ci rëccu donte nag parfois sax nee nañ ci mujjantelu dundam wax na ne su ma dundaatoon dinaa firiwaat alxuraan ma waxoon na loolu mais ruu ëdëm moom da ko bind fàtte ko teg ko neef mu ne maanaam même alquran boobu noonu c'est que Baye bu dundoon dina firiwaat alquran mais da ngay gis ne li mu firi woon génnewaat yeneen dégg parce que parfois loolu du wut moom mooy yokku de mais ñi koy topp ñooy yokk xam nga ndeysaan bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne umirna ma'ashara al anbiya an nuhaddisa an-nas bi qadri uqulihim mu ne ñun mboolem yeneen yi dañ ñoo digg pour ñuy wax ak ñi dayoog seen li ñuy dégg xam nga tey boo xool Seydina Ali ni yeneen bi daan waxee ak moom bokkut ak ni yeneen bi sallallahu alayhi wasallam waxee Saad ibn Waqas du bokk ak ni mu doon waxee Bilal parce que ku nekk rek sa dayoo la yeneen bi sallallahu alayhi wasallam du jox Baye Niass nag radiyallahu tamit xikma boobu la amoon ci taalibe mi ba mu gisee ne fatxu bi mu ngi commencé ñëw sayru mu ngi commencé di dox moo tax mu wax ak ñoom alquran bi ñuy dégg waaye ba mu demee ba xam ne gars yi ñor nañ mu ne ay suma amoon beneen temps dinaa leen firi laatal waaye alhamdulilah moom Baye ba tey ñoo xamante ne ñoom ñooy firi Baye Niass radiyallahu anhu naaru Mauritanie bi dafa ne akrim bi Ibrahima maliku asrihi wa junaydihi nawawihi luqmaanihi waaw mu ne fal yatihi man kaana yatlubu xaajatan fal xayru kullal xayri fi ityaanihi mu ne na nga màggal Ibrahima bi nga xamante ne moom mooy maliku jamonom imam Malik ibnu Anas nga xamante ne moom moo nekkoon imaamu daarul hijra ci madinatul munawwara ba kooku nga xam ne ci fiqh tuuti na ku mel ni moom ci fiqh dégg fiqh waaye waa ji nee na màggal Ibrahima nag bi nga xam ne moom mooy maliku jamonom Baye Niass am na masala fiqh yoo xamante ni boo déggee mu koy développé ginnaaw ba ci borom xam-xam yi waxee ba pare da nga naan ñii xanaa jànguñu woon yàlla xam na ko da ngay yéemu muy ci tafsir muy ci leneen gis nga waa ji ñu fi tudd ñii ñëpp da ngay xool ne Baye Niass ku nekk ci ñoom rek am na lu la Baye Niass gàggan Baye Niass am na ay masala yoo xamante ne Malik da cee wax Baye Niass ñëw ne ko lii am ci ndax nangam ak nangam waaw nga gis ne mu ne ko dafa ne akrim bi Ibrahima maliku asrihi wa junaydihi moom junaydi li tax mu ne junaydi mooy junaydi ci tasawuf junaydi nit ku màggale nit ku kawe woon maqaamal munoon na wax ne moom mooy Cheikh Tidiane waaye loolu xam nañ ko munoon na wax ne moom mooy Ibn Arabi al-Xaatimi loolu xam nañ ko te ñaari Yàlla da leen defal tawfiq mooy Abdul Qadir Jeylaani ak junaydi ñoom hatta ibaadu bañuñ leen ibaadu yi au contraire sax dañ leen di ñoot di ñoom dañuy wax ne ñooñu duñu ay tasawuf duñu ay mutasawwif waa ibaadu yi lañ waaw ñoom ñëpp dañ leen di xëccoo dafa mel ni yeneen ci Yàlla Ibrahim mbokk galas yi lañ galas dafa mel ni tey yeneen ci Yàlla Ibrahim amul benn diine boo xamante ni bañ nga Ibrahim amul muy juif bi muy bouddhiste bi muy chrétien bi muy jullit bi ñëpp bëgg yeneen ci Yàlla Ibrahim kooku ne ko nga màggal Baye Niass moom mooy maliku jamonoom maanaam moo gën a dégg fiqh ci jamonoom mu ne wa junaydihi moo gën a dégg tamit xam-xamu tasawuf ci kaw suuf mu ne nawawi moom tamit moo ko imaamu nawawi ci xam-xamu xadis imaamu nawawi nga xamante ni mustalah ilmul xadis alfiyatu imaamu nawawi li mu bind ci mustalah ilmul xadis tuuti na ku ko bind te tuuti na ku ko xam waaye yamu ci mu ne luqmaanihi yeneen ala luqmaan bi nga xamante ni mun nga ne moom moo nekkoon manbaul xikma balluwaayu sagesse dañ yeneen la woon boo xam am nañ sax ñu naan du yeneen rajulun saalih waaye li ko may mooy da doon dox
mu gis benn kayit bu ñu tudd bi ñu bind turu yàlla sànni ko ci mbalit mu fomp ko ba mu set mu lekk ko loolu rek yàlla may ko ci xikma yoo xamante ne Luqmaan daawul làmmiñam lu dul ne xikma la kii nag ne Baye Niass jamonoom mooy Junayd jamonoom mooy Nawawi jamonoom mooy Luqmaani jamonoom mu ne ci man kaana yatlubu xaajatan képp ku am soxla ci yii nii ma tudd nii ñëwal ci Cheikh Ibrahima rek mu ne fal xayru kullal xayri bi ityaanihi mu ne ngëneel mboolem ngëneel nag déglu mu ne ngëneel mboolem ngëneel moo ngi ci dikkal Cheikh Ibrahima ñëw ci Cheikh Ibrahima foofu rek la ngëneel waaw te gis nga ñi tudd nii ñëpp Baye Niass radiyallahu anhu ba li xewee diggante moom magam radiyallahu anhuma ba mu jugee Léona ñëw Medina waaye bi ne ñoo sàkku ci moom pour mu tafsiral leen mu ne leen mu ngi ci sama mag xanaa ñu àbb ko bañ demee àbb ko ñi xam ne histoire bi li fa xew waaye mag ji nangu ko woon a jox Baye Niass dafa bind lettre yónnee ko mag ji li mu ci bind bëri na lool mais commencement wu wax ji moo yéeme képp Baye Niass pour dëggal li waa ji wax nii bi li mu wax nii Baye Niass dafa ne alaa yadri axi fulaanun anni law baa al ilmu kulluhu xataa laa yabqaa lahu asarun fa inni bi qudratillahi wa iradatillahi la qaadirun ala icaadatihi duna an yaqtabisa minhu shay Baye Niass dafa ne xanaa sama frère diw maanaam maam Xalil xanaa xam ne man xam-xamu adduna bi yëpp bu ràppoon ba jeex ba amul mu ne xataa laa yabqaa lahu asarun ba amul sax benn jeexital ci xam-xam yi mu ne man mu ne leen indiwaat ñëpp te dara ci manqué parce que yonent yàlla Muhammad billahi te loolu waxuma la Baye Niass Baye seede na ko ci xaaj Mouhamed Zeynab Baye seede na loolu ci xaaj Mouhamed Zeynab mu ne kii xam-xam yëpp bu ñu ràppoon waaw mun na leen ko indiwaatal dara ci manqué parce que Baye Niass wax na ne wala abdu qad laqiya ayna al aymi wa jaahu al idnu biduni wahmi mu ne jaam bi ni dafa dajeek jëmmi xam-xam mooy yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag mu jox ma li mu xam-xam kay mu roofu ko mu nekkaat benn rek waaw mu roofu ko rek mu nekkaat benn naaw gi ma am ndigal daf ko roofu rek mu nekkaat benn parce que gis nga yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam Baye bëggul ci moom comme ñun li ñu bëgg ci moom de ñun suñu bëggee li ñuy sàkku ci yeneen bi dafa tuuti Baye Niass wax na ne kun siwaaka manaali maa qabiltu nawala bu fekkee am na beneen may bu dut yow man bëgguma loolaa bëgg nga doon sama may loolaa bëgg nga doon sama may bëggul leneen xam nga yow Baye di nga bëgg ci Baye bëgg la wala Baye jox la wala Baye jox la xaaral wala mais pour nga dem sàkku nekk jëmmi Baye loolu dafa fekk nga xam lan jëmmi Baye muraadu kawnul Mustafa ayna aynihi wa illa fa mawti fi shawqan li amsari Baye nag dafa ne man sama càkkuteef mooy ma nekk jëmmi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dafa am benn mbóot bu ci laaka mooy Baye Niass da ngay foog ne di ñaan mais nekkul di ñaan mais dafa la bëgg a wan maqaamam moo tax mu ne la man li ma bëgg mooy nekk jëmmi yeneen bi waxu la nekk jëmmi yeneen bi xam nga mënoon na ne man li ma bëgg mooy nekk yeneen bi ñëpp dinañ xam lu mu bëgg a mais dafa ne li ma bëgg mooy nekk jëmmam ji parce que jëmm yeneen bi mooy Cheikh Tidiane waaye jëmmam mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax Baye Niass yenn saa yi ngay foog ne dafa nekk di ñaanul dafay junj wax ji waaw moo tax am na ku mu doon wax ak mu ne ko fexeel nga comprendre samay ishaara samay joxoñ mu ne parce que man bëgguma di feeñal boo yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet bu ñu bëggee dawanteeg heure bi xam naa dañuy ñëw ci Misri yi waaw non mais di nga am deuxième partie nag mais deuxième partie peut-être xëy na du ma la xëcc parce que waxtaan nañ ba pare yow maag yow wax nga ba sa programme du ma ci bëgg a jël loo xamante ne daf lay gaañ mais instant bi ba léegi nii ñi ngi ci naar yi li ñuy wax ñi ngi ci ba tey waaw man dañoo yéex a commencé sax pratiquement ñi ngi commencé mooy la quart instant bi ñi ngi ci et demi léegi dese nañu 15 minutes pratiquement pour première partie bi waaw bismillah Misri mu ngi may fàttali benn waxu Baye mooy fi Baye di waxee ne wa kulli shughulun bi kulli muhammadin Baye ne dafa ne sama lépp man lépp dafa soxla woon lépp yeneen sama lépp dafa soxla lépp yeneen bi amul dara ci man maanaam loolu tax ma ne moom li mu bëgg rek mooy jëmmi yeneen bi parce que moom karawam dafa soxla karaw yeneen bi xaalam dafa soxla xaalu yeneen bi bëti soxla bëti yeneen bi léppam dafa soxla lépp yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam te Baye Niass radiyallahu anhu yàlla dakaa may benn tawfiq mooy Baye Niass moom nee na du bëgg
lu dut lu yàlla bëgg maanaam kon saa yu bëggee rek day am li mu bëgg wax na ne ma ubtu xaayiban min rabbi bal kullama ubtu shakartu mu ne man musuma bàyyee ko ci yàlla ànd ak samay soxla lu dul ne samay soxla yëpp mot na kon loolu waaw loolu moom dëgg la te loolu boo xoolee loolu taalibe bi dafa war a sant yàlla parce que mu ngi wax ne yumnan wa sihatan wa bazlan zaida suqha li ahbabi wa abqa aabida mu ne yumnan wa bazlan ak may ak zaid bàyyi dafa am lu mu lim ba pare mu ne zaida loolu ak plus bàyyi na jox ko sama taalibe yi man nga bàyyi ma nekk jàmm jox ko sama taalibe yi loolu tax ba'dahum sa'adatan wa maalu ñi nga xamante ne ñu ngi may liggéey am nañ waaye bàyyi waxul ne dinañ am de waaye dafa ne am nañ yenn ci def moo xam ci texe àdduna la wala jot nañ seen càkku loolu la wax daf ne jot nañ seen càkkuteef jot nañ seen càkkuteef ñi may liggéey moom dafa garanti déedéet moom daf ko garanti loolu la parce que xam na ne yàlla may na ko maqaama in qultu kun yakun bila taswifi sa Baay Ñas dafa wax ne yàlla may na ma maqaama boo xamante ne su ma nee kun day nekk waaye gis nga pour wan la ne Baay Ñas radiyallahu anhu matam gi mu mat waaye mu ne laakin waaw in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani ittaxaltuhu wakila ta'adduban faxtaara li xalila mu ne man jël naa yàlla ma jox ko wakil maanaam delloowaat naa ko loolu ne ko yow yàlla yaa war a waaye mais loolu moo lay wan ne summeeku na ci Ibrahimaam bi yàlla des fi loolu parce que yàlla yenn saa yi day jay waliyu mën na la jox dara di xool yow nga ciy jëfee nan nga ciy jëfee te bu fekkee ne waa ji jël na lépp delloowaat ko ci yàlla rek yàlla da koy def xalifaam moo may Mawlaay Cheikh Ibrahim moo tax maqaamam kawe ba Misri ak li muy nekk xutbu yëpp Misri li muy kawe xam nga Misri xutbaan yetoom Baay Ñas moo ko seedeel benn bis Misri moom daawul julli ci ginnaaw Baay ñemewu ko dafa def Misri moom ñemewut Baay loolu xaw ma ñu bëri na xam nañ ko am na ci benn xasidaan sax fu muy wax naan tuuba liman ahabbahu wa axaafa mu ngi ci diiwaan Misri ne texe ñeel na ki nga xam ne dafa bëgg pare ragal ko parce que maqaama bi mu yor ku ko am koy ragal léegi benn bés Baay Ñas ci tàkkusaan ba pare ndeke daf faa toog di laazim Misri nag moom pour moom Baay génn na jàkka ji mu ñëw dugg pour julli ni muy duggee rek mu bëkkanteeg Baay rek mu daanu xaal mu xam ñu yëkkati Misri mi ñuy wax ni dafa foor ak dafa wilaaya toog dafa nangam ba mu gisee Baay Ñas dafa daanu xam yëkkati ko Baay Ñas yëkkati ko fëgg ko ne ko Misri anta xutbun wala xutb laa yujzab mu ne ko yow xutbu nga xutbu warul am jazbu rek mu waxaat Allah rek daan waat parce que moom fi muy gis Baay naan ko ay xutbu nga yooyu noonu danaan xëy na Baay yaa ngi may seddal rek waaye man ma fi jëriñ mënu ma fee jëriñ Misri dafa xamoon Mawlaay Cheikh Allah akbar ci Baay day yónni parce que boo gisee yenn saa Misri ni mu mel ak Baay ni muy woyee da ngay foog ne alaaka bi moo nekkoon ni benn daan nañ daw Baay ñu génne ni di dare parce que xaal bi ko laanu amoon dañ ko xam moo tax dañ ko doon moytu bu baax moom Misri mu ne tam yuhibbul xalili jibillatan fa ma sadda qalbi an hawaahu wala masha wa ma zaadani qurbul habibi wala wasluhu fi dahri illa ta'attusha wa in qila li yawma alqiyamati faghtabit hadha alladhi tahwaahu fa khudh minhu ma tasha la qultu lahum hasbi min ash-shaykh nadratan wa hasbi biha nuzulan wa hasbi biha asha wa in kana hubbi lil khalil yadurruni fa ya rabbi ajil li min ad-durri ma tasha qasida bu yéeme la Misri dafa ne tamallakani hubbul khalil jibillatan mu ne man sama mbëggeel dafa noot sama xol maanaam mbëggeelu Cheikh Ibrahim dafa noot sama xol mu ne te loolu jibil la mooy loo xamante ne lu naturel la mooy loo xamante ne c'est naturel comme ça du xam nga bàyyi na xam na fu muy waxee naan ataani hawaahu qabla an urifa al hawa solitu bi niiraan ishtiyaaqi ahmada bàyyi na dafa ne bëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ma lu jiitu may xam lan mooy cofeel mu ne man dañ maa sosee ci safaraay bëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Misri wax ne loolu ci bàyyi tamit mu ne man bëggeelu Cheikh Ibrahim not na sama xol bi te loolu c'est naturel mu ne fa ma sadda qalbi an hawaahu wala mashi waaw mu ne sama xol musta jeng ci keneen ku dut bëggeelu Cheikh Ibrahim
musta sax laal loolu maanaam yenn saa yi ni dina xemmem def sax lu bon mu tuub waaye mu ne sama xol musta sax xemmem pour bëgg keneen wax ma laa di ko bëgg Baay Ñas wax na loolu ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garamin bi nabii muhay mu ne man sama xol dafa bañ ne du nangu keneen di ko jaam loolu ci yeneen bi xol bi moo bañ man nekkatuma fi man di jéem a force xol bi de non dafa ne man xol bi ci boppam moom moo bañ ne du doon du jaamu yeneen bi Misri wax ne wa ma zaadani qurbul habibi wa bu'duhu wala wasluhu fi dahri illa ta'attusha mu ne man comme liñ doon wax sànq ne dina toog lu yàgg du gis Cheikh Ibrahim mu ngi koy dëggal fii mu ne man amul dara lu may yokk ci ma gis Cheikh Ibrahim maanaam waslu bi ma am ci moom ma jege kaak ma ñàkk kaa jege waaw wa ma zaadani qurbul habibi wa bu'duhu suwaat maa ngi Mauritanie wala maa ngi Niger fu mu mënti nekk yëpp man maa ngi Cheikh ko wala ma sori ko mu ne fi illa allo waaw waay connexion bi mooy indi fi ay affaire kenn xamul nii waaw léegi Baye Niass ne Misri ne jokku ci Cheikh Ibrahima nag parce que bëgg naa ko mais jokku ci moom mënut nekk mu ne li mën a nekk rek mooy mar gi may mar te loolu Baye Niass wax na ko ci kaset ñëpp di dégg mu ne ñun bëgg nañ yàlla waaye mënuñ jot ci moom ba def ko bëgg nañ yàlla waaye mënuñ jot ci moom ba def ko ñam wala naan lekk ko mu ne xanaa kay bëgg gi ñu bëggoon mu ci loolu la ñuy tàqamti ko mu ne waaye boo dem jege ko rek mu jeexal la moom mu des fa boobaa yow doo am loo tàqamti ko mu ne waaye ndam ma gën moon yàlla boo koy tàqamti ko moo tax Misri ne jokk ci bàyyi ma kaa am waaye la fekk may def taatush mooy di marmarlu loolu rek mooy Misri wax ne wa in qiila li yawma alqiyamati faxd alladi tahwaahu fa xud minhum mu ne suba yawma alqiyam bu fekkee ne nee feccal gël bëggoon yëpp moo ngi nii won ko aljana yi won ko urul ayni ko lu nekk mu ne la qultul dinaa leen wax ne xasbi min acheikh nadaratan doy na ma rek muy janoog Cheikh Ibrahima Niass li ngeen di wax ni yëpp garaawul wan leen ma Cheikh Ibrahima rek ma gis ko mu ne wa xasbi biha nuzul wa xasbi biha asha doy na ma loolu gis bi ma koy gis doy na ma walis dugg aljana doy na ma walis nekk di neex di sango une fois que mu gis ko rek way connexion waaw une fois que mu gis ko rek day am li ñuy wax al iltifasul kulli mooy moom bu mu jarat mu gis Cheikh Ibrahima day am fanaaw ci jëmm Cheikh Ibrahima bu boobaa fépp Ibrahima nekk mooy nekk waayam waaye bu dul loolu rek mu mënti nekk ci aljana boobu noonu Cheikh Ibrahima nekk fa loolu safara ci moom parce que nit ki boo xasee ba bëgg buñ la séparé ki nga bëgg rek la bugal loolu bugal la moo tax Misri wax ne man doy na ma rek ma gis Cheikh Ibrahima muy wax ak yàlla nag lii ni nag maqaama la maa ngi moytuloo képp ku moomul maqaama bi di ko fawee parce que Misri dafa ne wa in kaana xubbi lil xalili yadurruni fa ya rabbi ajjil li min addurri ma tasha mu ne bu fekkee ne bëgg Cheikh Ibrahima daf may lor man Misri yow yàlla gaawalal sotti ma lor yi naa lor waaye loolu ku maqaama boobu ci moom boo koy wax xal ko maanaam yàlla dalay sotti mbugal yooyu noonu ngay wax parce que yàlla moo wax ci alquran ne ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin yàlla ne da ngeen a foog ne dinañ bàyyi nit ñuy woote woo mbëggeel ak gëm te fekk ñun duñ leen nax yàlla ne woon nañ ñi leen jiitu waaw kay il faut ñun xool fan la toll pour xool moo tax waaw kay woote yenn yi tamit naan man de ni ma bëggee Cheikh Ibrahim bu dee mbëggeel Cheikh Ibrahim day reyee na ma rey boo moytu léegi nga dee bu dul dugg du caaxaare wallahi bu dul dugg ci rek léegi nga dee Misri loolu dafa ci moom moo tax mu ne fay ajjil li durri ma tasha Misri dafa bëggoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba moom musta xalaat sax dund ci jamono boo xamante ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nekku ci moo tax yàlla may ko mu Cheikh Ibrahima Misri dafa am ci Cheikh Ibrahima loo xamante ni wallahi ñu bëri sax mën nañ cee bañ a seetlu mooy Baye Niass radiyallahu anhu la fekk Misri jiitu ko ci biir suuf loolu dalay won ne Baye Niass ni mu bëggee Misri Baye Niass dafa bëgg Misri bëgg ko ndeysaan subhanallah yàlla may ñu bëgg Cheikh Ibrahima Misri dafa waat laftu lahu bizati yuhibbuhu wa ma massa qalbi min hawa ghayri maa ngi giñ ci jëmm yàlla ji kane man dama bëgg Cheikh Ibrahim
maa ngi giñ ci jëmm yàlla ji bàyyi li waatee bëri na billahi wallahi tallahi bi rabbil kaaba walladi nafsi bi yadihi li ñuy waatee bëri na mais moom dafa ne xalaftu lahu bizaati maa ngi giiñee maa ngi koy giiñal ci jëmmi yàlla ji ci boppam mu ne inni uhibbuhu man ku bëgg Cheikh Ibrahim te wa ma massa qalbi min hawa ghayrihi arab mu ne sama xol mbëggeelu keneen tukaa laal maanaam Baye Niass dafa jiitu ci sama xol ba pare mujj si ba Baye Niass bëggee ba ma bëggee Baye Niass mu fees sama xol rek Baye Niass dafa kaste xol bi ba leneen duggatu ci mushiri radiyallahu anhu moo tax mu wax ne ahimu bihi tuula alxayaati wa in amut fa inni rahinu lxubbi la axtashi lawat mu ne man damay yéemu di dugg ci mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu may dund mu ne wa in amut su ma demee ba dee tamit fa inni rahinul xubbi man je suis un prisonnier d'amour man amour moo ma def prisonnier dama tëju ci mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax